Kutif la nak mo len pointé mo len tagalé Ndaysan mi ngi nonu c'est Samba Diaw ak Mam Bala Ndaysan ay adversaire tay lañu ay bi lay ñëwul c'est Samba Diaw ak Mam Bala togn na nen ba Mam Bala Ndaysan arba jeng lay ay yo mbaka paré nañu paré nga Mam Bala fi sa sabaja paré nga sifilé nako 17 19h 43 minutes da ngay démé wét démé nañu wét fi sa sabaja ak Mam Bala Mam Bala tek pied droit fi sa sabaja tek pied gauche garde normal ak fausse garde la Ndaysan fi sa sabaja tek garde normal Mam Bala tek fausse garde Mam Bala togn nako Fi sa Samba Diaw ak Mam Bala Ndaysan togn nako te Samba Diaw ak Mam Bala fi da Samba Diaw ak Mam atta fi da Samba Diaw sanina Mam Diaw repulé Ndaysan doran nako jappé nañ dor nako daw japp ko Mam Bala fi da Samba Diaw ngay dor xar nako kan lako li xé bayna xara ko kal ko mu bañ fi da Samba Diaw ak Mam Bala ña ngay démé wét fi da Samba Diaw ak Mam Bala jël tang ba ban la da jël tang te yor ko jël tang mu bañ japp nako fi da Samba Diaw ak Mam Bala ñom ñaar jappanta nañu dapanta nañu fa Samba Diaw ngi dor xaraat nako kal nako kal nako kal nako kal nako kal nako mu bañ kal nako tak nako ay tak nako nako tere 16 an nañu tak nako fi Samba Diaw ak Mam Bala xati nako lo xaw baralen arbina baralen nga sa souf ñam ñanga sa souf wërna ko ndomba penalty penalty la penalty la penalty la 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 day tok waaw dal nako Mam Bala dal nako Mam Bala dal nako ci stay neex la wuñu Mam Bala amna ndam ties tay neex la wuñu ties amna do defet Mam Bala dan nako tay ties neex la wuñu ties tay neex la wuñu Mam Bala dan nako Mam Bala dan nako Mam Bala dan nako fi ta Samba Diaw Ndaysan dan nako Ndaysan wa ties amata ne defet ties tay neex la wuñu le Ndaysan dan nako jeexna wa ties say neex la wuju tay ties dina sori lol jere ngeen jëf mbokk yi gis ngeen li nga xamane bi mom amul fi ci arena nationale ñu and ci won usé production muy combat yu am solo fi ta Samba Diaw la won ak ki nga xamanteni ni moy Mam Bala
Mambal am dam ci ko ki nga xamanteni moy fils de Samba Diaw djel bu sedwe ci am Zia Dan fi ki nga xamanteni ni tamit moy way mbeurum ties bi way num tudal sax dan ko djel ci gi marlé djel bu reuy kon ni lañu defé sa suné kon joxone benen dijé benen jotay lamb wala benen champion wala benen li nga xamanteni ni moy programme lamb jeure ngeen jëf jaajeuf Cheikh Cheikh. Je vois le bout de l'œil. Allez, bon.